billahi min alsheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci àjjuma yi na ñaan ci sunu borom mu boole nu nangul tey dinañ ubbee ab laaj boo xam ne ci julli la aju ñu ngi jóge ci menn mbokk moo xam ne waa defe naa dafa nekk biti réew ndax dafa wax ne moom day liggéeye barab boo xam ne dafa sore ak fi mu dëkk ndax woto bi leen di jël si dana daw waxtoo genn wàll doog a yegg nga xam ne woto bi ku nekk da ngay dajeeg moom barab ay point la leen woto bi jox ñu fa dem di fa daje nga xam ne boo yeexee woto ba bu fa jaaree bu la gisul du taxaw day jàll te loolu ku ko defaat ko ci ñàkk liggéey nga jëm moo tax lim laaj ci farlu pour ñuy mën a dem jiitu woto ba ca point ba pour xaar ko fa loolu liñ man dañ ko ciy def nee na loolu tax na nag bu ñuy dem du fekk jullik suba jot te bu ñu demee ba wàcc ki leen di liggéeyal seen njaatige du leen may ñu def dara lu dul daal di sol tenue yi daal di tàmbali liggéey ba te liggéey bi nee na ca la ñuy nekk ba 5 heures mu ne daanaka bisu feet dong lay julli ci waxtu lu dul loolu daanaka da koy dajale ba mu nopp mu di ko fay loolu nag bari na lool ci mbokk yi yore liggéeyub jàmbur ñu yore liggéeyub jàmbur bari na ci ñoom waaye kooku dafa am solution maanaam julli dafa ñor yàlla ba yàlla maslaawu ci maanaam waxul kenn képp ku ànd ak xelam rek am na nu mu war a julli ak lu ko mën a dal ak cër bu mën a ñàkk ci ay cëram gën naa ànd naa ko xelam doonte mënta yëngal ab cër sax wax nañ ko mu jullee cim xel loolu moo waral salaatul maridi julli ku wopp julli xam nga taxaw mooy cosaan li waaye ku mënta taxaw jonn mën ngaa taxaw wéeru ku mënul taxaw wéeru nga toog jonn ku mënul toog jonn nga toog wéeru ku mënta toog sax wéeru nga tëdd sa wetu ndeyjoor ku ko mënul nga tëdd sa wetu càmmoñ ku ko mënul nga jaaxaan juróom-ñaari position yi mooy juróom-ñaari position yi nga xam ne moom la julli moom lañ may nit ki ci julli waaye dem nañ ba may nit ki ne ko boo mënta yëngalu cër waaye boo déggee nodd gi da nga xam ne waxtu sàngam la ñuy noddal du la tey julli kon julli wàccul nit ki benn yoon kii ci kaawu borom laaj bi nag gannaaw moom fonk na julli nee na moom ku fonk julli la ndax dañ ko cee yar rawatina nag julli suba nee na musu koo bu amee benn saga du ko tarde loolu moo tax nii muy doxele ci liggéeyam bi xaw a diis ci moom muy laaj lu ci sariya lu ko lan la ko sariya may maanaam kooku liggéeyam boobu bu ci continuer bàyyi julli suba ci boppam bàyyi joxe julli suba ci boppam lay def maanaam ci yoon woowu la jëm bu bàyyiwul liggéeyam bii bu continuer ci ni mel julli suba moom fay rek la koy def loolu nag nit ku dem ba loolu dab la war ngaa tiit te gaaw defi pexe métier am moom yi day métier moo xam ne julli waru koo métier wu fitna ju toll noonu kenn wërta nangu kenn teg la ko kudul yàlla am na ci tubaab yi ñuy liggéey ci ñoom ñoo xam ne fitna ju mel noonu lañ leen teg waaye mbokk yi fitna ju mel noonu bu la ko sama romb jaam tegee ba la yàlla sant mënatoo koo def na la ko yàlla sante nga fas yéene dund yow jàppal ne war ngaa tiit yaa ngi sànq sa waxtu métier moom da nga koo war a yemale comme médd nga tàmbali wut meneen fekk ngay am meneen ku mel noonu yi may nañ ko muy julli ci woto bi pexe amul saa su demee ba xam ne heure julli jot na mi ngi ne ci woto bi toog fu ne benn collègue féeti ko fa nga xam ne amul fu mu jaar parce que bis yi ramassé ouvrier yi noonu lay demee ku mel noonu mu wóor ko ne bala moo yegg fu muy liggéey jant dana so te bu yeggee duñ ko may une seconde pour mën ja jul day daal di dugg rek
yéeg fa muy liggéeyee te fa lay nekk luy tolloo ñeenti waxtu wala juróom doog a sañ a génn maanaam ñu ñeebboot ko mu ñibbi te yóbbu gi it nañ ñëwee woon lay dem bu ñu paree ci saasi bis bi day taxaw ñëpp daal di dugg kenn du fa nekk di xaar di julli boo ko defee ñu bala fa fitna yu mel noonu yi am na ñu bari ñu koy dund ci réew yi nga xam ne dëkkuñu fa waaye mbokk lool bu la dalee bul tiit bul jaaxle wota boobu ngay nekk nga xam ne fi la julli suba di fekk bis yëpp bu dul feet wota boobu dee ci julli suba wota boobu dee ci julli suba tisbaar ak takkusaan nag moom itam da nga ko xaw a tardé mais da nga ko mën a julli gi yeexe tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee mboolem julli yi nga xam ne ñoo bokk waxtu mën nañ leen a boole jiital wala booleeg yeexe booleeg jiital mooy nga julli ñoom ñaari ñëpp ca waxtu wu njëkk wa booleeg yeexe mooy nga julli leen ca waxtu julli gu mujj ga comme que nee na ñoom 5 heures la ñuy wàcc wata bi daal leen ramassé waat yóbbu leen nga xam ne bu ñuy yegg daanaka day fekk jant so moom bu jant sooyee te julli suba jotagul même bu julli suba jotee astafurlah bu jant sooyee te julli timis jotagul même bu julli timis jotee na jàpp ne war naa fay tisbaar ak takkusaan doog a julli timis waaye suba soo si nga xam ne moo gën a nekk jafe-jafeem na koy julli ci wota bi même tisbaar ju ak takkusaan bu fekkente ne wàcc na mu wóor ko ne bala moo yegg fañ koy déposé timis dana jot na fexe ba yorum njàpp julli ñoom ñaar ñëpp ci wota bi suñ boroom maanaam diine lislaam bi dem ba maye ku julli ci lal nga xam ne da ngay nam la fekk na la waxtu wi fekk nga jaaxaan noonu ngay jullee kooku war naa maye na sax julli ci ab wota lépp luy déplacé muy wota muy avion muy bato dana mën nañ caa julli dañoo wax ne nag bu fekkente ne mën ngaa fexe ba mu jublu penku moo gën bu fekkente ne mën ngaa taxaw sax ba noppi moo gën boo mënta taxaw waaye mën ngaa fexe ba mu jublu penku moo gën bu fekkee nag yoroo ca dara mënoo koo taxawal ndax yow dañ lay yóbbu rek mënoo koo jëmale it penku nee nañ fam jublu jëm jullil jublu foofa fa wata ba daw jëm fa wata ba jublu jullil nga jublu foofa kon sëñ boobu mën naa daal di tàmbali di jullee suba gi nga xam ne waxtu wépp ci li dala ci njaal benn muxtaar ba ci mujj muxtaar bi lépp ci bis bi la koy fekk na koy jullee ci bis bi ni ñuy jullee ci wata nag wala ci bato wala ci looluy déplacé fa nga toog ngay toog bu jubloo penk moo gën bu ko jubluwut nag nga bàyyi ko mu jublu fa mu jublu te yow nga kàbbar jublu fa wata bu jublu foofu mooy sa xibla nga daal di julli li mu ràkk ya ngay julli boo dee rukkoo boo dee sujjóot astafurlah boo dee rukkoo da ngay sëgal sa bopp rek daal di wax la ngay wax ci rukkoo bi daal di siggiwaat bopp bi boo dee sujjóot nag fa sëgg ga yemoon ci rukkoo bi na nga ko gën a wàcc ci sujjóot bi mooy gën a wàcc ci la bopp bi gën a wàcc ca ba ngay rukkoo noonu la ñuy jullee ci luy daw wala muy dox nay ci ndox nay ci suuf si nay ci jaww ji loolu ñu baree ba dañ koy def ndax am na tukkikat yoo xam ne leen julli fekk ci wata day bari léeg-léeg julli gi ñaari julli dana leen fekk ci waxtu bi nga xam ne buñ ko jullul ci avion bi dañ koy fay te ku ànd ak xelam wërta sàggan bay fay julli nam la fekke noona nga ko war a joxee ku ànd ak xelam laa ne wërta sàggan bay fay genn julli gannaaw fekk na la nga ànd ak sam xel nu mu la fekkee rek noona mën ngaa jullee noona nu mu la fekkee laa ko mën ngaa jullee noona même ki nga xam ne julli da ko fekk ci ab kaso ak na kaso ba mel may nañ ko mu jullee na ko julli ga mane bu fekkee mënta toog bu fekkee amul suuf sum tiime na tiim ci miir bi loolu yëpp ndax julli dëgg la am nay xarakaat ay sëgg ki siggi waaye li gën a ñor sunu boroom mooy waxtu wii jot sa xel génn ci lépp dellu ci moom nga jàpp ne nga gëm ne nga yëg ne am na lum la sant ci waxtu wii nga daal di bàyyi la nga nekkoon lépp def ko bu fekkente ne am ngay gàllankoor ba mënoo bàyyi loola nga seet noo ko mën a defee ba waxtu wi bala moo jàll nga def ci li la war
moo tax danaa ñëwaat wax ne sàggan ba julli genn julli raw la nga di ko fay loolu càggante bi suuko fàtte rek moo war tax nga def ko waaye condition yu la julli gi mën a fekk rek néewaana bu mu nekkee condition yoo xam ne mënoo julli ci yooyu condition parce que wax naa la fii léegi julli ku wopp kon sëñ boobu ak ñu bari ñi nga xam ne lii da leen di dal nañ daal di xam ne sunu boroom yërmande la te it jaamu yàlla yi mënu sant jëriñu ko dara ñun lay jëriñ ñun lay defaraat sunu xel ñun lay yokk leer ñun ñoo ci am ngërëmul yàlla ak barkeem waaye yàlla mi nu ko sant lenn lu munu sant lu ko amal njariñ loo xam da ci dolleeku buñ ko defee wala mu ci wàññeeku buñ ko bañee def amut moom léppam matoon na xelam doog a xalaat bind doomu aadama kon suñ boroom foofu la ne noonu la toll jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu julli nag nan dellu tuuti gannaaw mbokk yi julli du lu ndaw dañ koo miin rek ndax liñ yàgg ak moom te liñ koy def bari waaye julli lu ama am solo la loolu moo tax yàlla gis nga njariñ yim njëkka lim nga xam ne ku fonk julli da nga ko ci jële julli day dox diggante aji julli ji ak li bon wala mu ñaaw ci wax wala ci jëf wala ci xalaat loolu julli rek ko man boo fonkee julli rek lépp lu ñaaw ci wax wala ci jëf wala ci xalaat sunu boroom day dox sa diggante ak moom inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar boo ko fonkee boo ko waggaree boo ko saxalee sunu boroom day dox sa diggante lépp lu bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat te it bu nu seetloo mbiram moom ni mu demee danañ ko gën a fonk ndax ni nu ci jote nun jaamu yàlla yu bari jotewuñ ca noona genn jaamu yàlla goo xam ne sunu boroom dafa woo yonante ba mu ñëw fa ko sopp julli yi bariwu ci maanaam astaghfirullah jaamu yàlla yi bariwu ci julli rek moo am loolu yi ci des yépp yonante day ñëw jot ab not ñu xamal ko ne ko nàngam ji war nga koo def nàngam ji waaye julli yi juróom sunu boroom moo rañaane Seydina Muhammad ba fa ko soob mu daal di koy jox julli d'ailleurs ba muy rañaan sax Seydina Jibril moo ko jël si waaye dafa dem ba yegg fa xon da ko ne man kat fii laay yem musuma weesu fii laay yem de wax ak sama borom mooy tontu moom foofu la am ndigal yem ca fa la yem yàgg nañ ci ne ko bu ma weesoo fii danaa seey ci leeruk sama borom booba nag sunu borom daal di xëcc yonente ba noppi mel ni ko àndu si ci niñ ko mën a nettalee mu gën a jege mu daal di koy jox julli yi ci nettali bu tënku juróom fukk la woon waaye sunu borom dogal yu bari am ñum ci dugal seen loxo ci yonante yu ko jiitu woon ba yàlla wàcce ko ba mu nekk juróom yooyu yëpp fekkoon na mu nar ko ba mujj nekk juróomi julli yooyu nga xam ne asakaa ngi fi génne asakaa ngi fi dem makkaa ngi fi koora ngi fi ak yeneen jaamu yàlla yi nga xam ne farata la yii di jëf yu rafet waaye julli dong la ci yonente bi ne moom la sunu borom di jëkka seet bu ëllëgee yonente bi nee na jaam bi bu fekkee ñëw na fa kanam boromam ak i bagaasam julli la yàlla yi njëkk a seetlu buñ seetee julli bu melee nam war a mel nam war a mel mooy la ko ci war mu def ko yonent bi nee na ku ñëwee nii sunu borom day bikki yow ba danaan li des ci bagaas yi jërul seet ndax kuy fonk nii julli du sàggane leneen du sàggane geneen jaamu yàlla kon jar na fonk waaye nee na ku ñu seet say julli fekk julli yi muy julli yu doyadi muy julli yu bari caaxaan bari yu ca bokkut julleendoo julli këppatal maanaam këpp-këppal
yonente bi nee na ku ñu seet say julli fekk ku mel noonu yàlla dalay jéppi ba day wax lam waxoon ca kee lay wax yi ci des jërul xool waaye lam cay teg mooy ndax kuy sàggane nii julli du fonk leneen maanaam julli ku ko fonkut bañ xool say bagage fekk na julli du julli yu fonk julli la yoo xam ne tegoo ko fenn yàlla da lay jéppi ba dootul def ba dootoo def lu ko neex ba dootoo def lu ko saf kon julli dong lañ may nit ki lañuy xaar ci nit ki mu di ko def ak ngant lu ko mën a dal ba mu des tàggoo kom xelam sam xel dong ngay tàggul julli wàcc la waaye boo xasee masóor feeg yaa ngi ànd ak sam xel dañuy xaar nga julli ñu bindal la ko geneen jaamu yàlla goo xam ne nit ki dana àgg foofu yi ci yenn ngant yi yenn gàllankoor yi ba noppi ñu di ko xaar ci moom amul ba mu des julli rekk la ñuy bëgg boo tàgguwut ak sam xel ak loola mën a dal nga julli na nga mane kon am na solo nee ko yàlla berale loxo di njëkk a xoollu bagaas yi julli ya nekk nu mel ñu xool ca ya ca des bu baaxee suñ borom bég ci jaam bi bu bonee suñ borom jéppi jaam bi ba dootu na nga xool la des ci ay jaamu yàlla kon julli lu ñu ko fonk rek des na lu ñu fonk julli rek des na waaye jàpp naa ne la ma tàmbale woon samay wax ca lay jëmaat mbokk yi sàggane julli ba di ko fay te tey ko càggante mënta weesu loolu waaw ndax sunu boroom mi la julliloo diine ji mu wàccee ci Seydina Muhammad nga xam ne lépp lu diine ji nangu jullit bi sañ na koo def diine lislaam moonu may julli num la fekke ak ngànt loo mën a am nga jullee noona bu la fekkee nga feebar mënoo taxaw jonn walla mënoo toog walla tëdd dong nga man noonu mu la fekk nga man noonu lañ bëgg nga jullee na te boo ni jullee yaa ka man lépp def lépp yéen a yem ndax loolu mooy safarat ki nga xam ne da ko fekk mu tëdd ci lal nga xam ne day jullee cim xel kàbbar cim xel jàng la may jàng cim xel rukkoo cim xel nga xam ne da ngay gëm rek rukkoo cim xel su bu la neexee sax nga bañ a gëm rukkoo cim xel su jóot cim xel muy benn ràkk nga dem ba ràkk yi nga war a julli mat nga daal di taayee cim xel sëlmal te fekk yaa ngi tëdd ci lal bi fu nañu roof na ay raccord kooku noonu la war a jullee te bu fekkee noonu nga man jullee noona yaa ki am kàttan mën a rukkoo mën a sujjóot yéen a yem kepp yéen a bokk not bu ngeen di am dañ koy bindal mën a julli ba noppi julli niñ war a jullee yow mi nga xam ne mënoo julli waaye niñ la julliloo jullee nga noona yaa kee man ba noppi def yéen a yem kon diine lislaam diine ju jàppandi la diine juy bàyyi xel jullit bi la ki muy jëfalanteel da koy sóoraale da koy bàyyi xel bu lottee dana ko nangul ak lottam bu tëlee dana ko nangul ak tëleem bu amee ngànt dana ko nangul ngàntam waaye nag ka nga xam ne ak càggante dong akuk doyadi moo ko tax a sàggane jaamu yàlla gi ba waxtoo weesu mu di ko fay kooku bàkkaar lay am wan mi azima zambi lil muwaxiri waxta salaatihi bila usrin duri Sëñ Tuubaa nee ne waxal ki julli jot mu ne ci yeneen yoo xam ne du ngàntulu sariya nangu ba julli ga jàll mu di ko fay wax ko ne ko toggoo nga bàkkaar bu rëy azima sambi la ko wax bàkkaar bu mag Sëñ Tuubaa nee ne ku julli jot mu yëg ne julli jot na mën a julli waaye mu ne ci yeneen ba julli ga jàll mu ñëw di ko fay wax ko ne ko yow de toggoo nga tey bàkkaar bu rëy ci sàggane gi nga sàggane julli
ba waxtu wa jàll nga di ko fay mbokk yi loolu ku ne war na koo xam ku ne war na koo xam doomu aadama bokk na ci li ko suñ boroom bindaale mooy xaw a dëgër bopp waaye am na yoo xam ne ak dëgër bopp waru caa jëm ak dëgër bopp mbokk yi ci lu baax lañ ko war a jëme dëgër bopp ci lu baax loolu moo am solo foofu lay jariñe loo xas dem ba mu xam ne lu baax la nga ngoy ca bu la ci kenn génne foofu mën nga faa wane ak dëgër bopp waaye àdduna su doy waar si te gaaw a jàll nga defi wane ak doye di ak di topp yitte yi ak dàqum koom mi bay sàggane say jaamu yàlla rawatan lu toll ni julli loola sànq sag dund gënu ko rëwu ko sànq sag dund rëwu ko kon waxuma kenn waaye ñëpp laay waxal nañ gën a fonk julli nañ ko gën a fonk nañ ko gën a fonk loo xam ne boo ñëwee ak say bagages jóge àdduna fu ne nga bokk fa dara boo ñëwee dañ lay laaj fan la julli yi ne nga wane ko ñu jël foofa na di ëmb na di wëlis na di saak na di conteneur julli ya la ñuy njëkk a xool suñu borom mooy santaane ñu njëkk a xool julli ya ñu génne ko vérifier ko nu mel nu julli yi mel ndax fonkoon na julli ndax daan na teewlu gu mat ndax li ko ci war def na ko ndax daanu ko def ci waxtu kon de kii jàmbaar la kii nii mu def julli kat sooy boo ngeen faf yem ci bagages yi julli yi jërul ngeen di jàll ndax feneen fu ngeen demet ku fonk nii julli du sàggane leneen waaye safaan ba mooy safaan ba ki ñu xooli julleem fekk ko muy julli yu doye di julli yu bari yàqu-yàqu kooku suñu borom da koy jéppi ba danaan yóbbu leen ko moo ko bagaasam fee ndax ku sàggan ba say julli demee nii mënatoo def lu saf yàlla kon benn liggéey bu ñuy wutum koom wala ñu ciy wut leneen lu mën a doon jërul ngay fexe ba julli ga di la raw kon képp koo xam ne yaa ngay toll ci xat-xat bu julli jotee mu wóor la ne julli gi dana dem ba jeex tàkk moxtaar mag daruru yu ba te ngant lii nga nekk du jeex fexeel ba jullee ko nanga ko mane bu la fekkee ci wota julli ko ca wota ba bu la fekkee ci avion julli ko ca avion ba bu la fekkee ci gaal guy daw ci ndox julli ko ca gaal ga bu la fekkee sax nga war a aw fas maanaam di dawal ndax ki nga xam ne daa yoru fas di dawal ci àll te gis ay ñoom bu kéeg ñoom rab yooyu nga xam ne dañ lay daal di fitnaal léegi bu boobaa ak waxtu walu mën a jot wàcc di julli wóorut continuer li ci sa façon ngay ràmbal rek boo demee ba am fu am sécurité nag nga doog wàcc julli loolu danay dal ñu bari yor sa wata sax ci àll waaye àll bi miinoo ko te wàcc julli xam nga julli faaw nga teewlu bu boobaa bu fekkee àll boo xamut la te waxtu dafa gaaw a jàll comme waxtu mel timis da ngay droite gaare sa wota wàcc bañ a génn doo génn de ci wota bi ngay julli àll boo xamut bu bari ay ñugu-ñugu waroo fa wàcc di rukkoo ko sujjóot loolu xeetu xaru la waaye boo arrêté sa wota ba noppi gannaaw wota bi yaa yor direction bi da nga koy fay ba noppi nga julli noonu nga toog bu fekkee wota bi yoroo ko ki ko yor du taxaw julli noonu muy dem yoonam noonu ngay def ci wota bi wala bépp daamar boo xam ne da nga caa dugg julli fekk la ci waaye julli du lu ñuy yeexe wala ñu koy sàggane déedéet nee naa la kenn rek moom lañ may mu fayta du am bàkkaar ki julli gi fekk ci ngàntalu sariya nangu bu la fekkee daal ci ngàntalu yoo xam ne san islam yi nangu na ko booy fay dara du la ca war dara du la ca fekk waaye bu fekkente ne ngànt la sariya tegu ko fenn lu mel ni nekk ci caaxaan nekk ci sa yëf yi àdduna wala sa soxlay bopp ba waxtu wi jàll ngay ñëw di fay jàppal ne bàkkaar baa nga fee di tege loolu la boroom xam-xam yi wax te loolu mooy li am kon sëñ boobu laaj lii ñu ngi koy ñaanal ci sunu borom mu yokk ko tawfeex ndax laajam bii kat laaj bu am solo la te bari na ñoo xam ne ñu ngi dund lu mel ni moom te xañ na jëralu leen laaj wala gisuñu kuñ ko laaj kon moom mi ko laaj ak ki doon jéem a tontu seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Dem yàlla na nu ak ñi nga xam ne ñëpp danañ jëriñu ci laaj bi yàlla na nu yàlla boole tawfeexal yàlla na nu yàlla dugal ci kaaraangeem kon ñi ngi nuyu waa daaray Dawaamul Xidma te di leen fàttali ne
site internet bi bu daara ji mooy Dawaamul Xidma boo ko bindee rek incha allahu dana la dugal ci biir bu boobaa xutbay ajuma yi ak conférence yi ak laaj yi ak tontu yi ak émission yi rajo yi yëpp a nga foofa ku am laaj bi muy yónnee it mën na ko yónnee ci benn ci numéro yi 77 634 72 65 77 878 00 51 wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.